lay nuyu kilifa gi. ñu ngi lay ziar baax Abdoulaye. déwénati baal ñu àq. déwénati baal na la baal ñu. yal nañu la boole baal. amiin amiin fekkee déwén waay. amiin xiwal yi yokku. laaj bi ci yéenekaay yi kay mooy est-ce que Diomaye dina jéggi raay. waaw loolu la yéenekaay bi di Walf Quotidien tey jii. dafa laaj nañ la pari de Diomaye ginnaaw gouvernement bu yees bi. yéenekaay Front de Terre bi dellusiwaat ci laaj Ibrahima Bakhoum di politologue di analyste. wax na jëm rek ci Diomaye nee na dafa bëgg a samp boppam ci wàllu politique Jean-Charles Biagui moom tamit wax ne ci wàllu ko Diomaye nee na nag li mu jël def ko ci gouvernement bi yees bi tëgg ndënd la ak semi neex benn naqadi benn te nag mbir mi mën naa neex mën naa naqadi ci moom ndaxte mën na ko jural ay jafe-jafe ci wàllu politique mu doon ab risque boo xam ne lu ne mën na ko cee fekk boobu le risque sax bokk na ci def gouvernement boo xam ne yéenekaay bi yor nee na ñii di majorité ba nekk ci assemblée nationale bokkuñu ci loolu nag mun na tax ñu tëggal ko ay ndëgg sërëx ndaxte gouvernement boo xam ne yaa ngi jàkkaarloog Pastef mu am téeméer ak fanweer ci ay député yor ak ñoom Serigne Saliou Guèye ne loolu risque la ci wàllu ko politique te nan la mën a demee mën na indil ay jafe-jafe yi tar kii di Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay bii di yor jafe-jafe yooyu sax bokk na ci Cheikh Tidiane Dièye mi dugg ci gouvernement bi te àndoon na ko Sonko moom nag ak allié la yéenekaay bi di Sud Quotidien ne avenir Sénégal bi ñu bëgg Fatou Blondin mi àndoon ak kii di Cheikh Tidiane Dièye yëkkati nay kàddu mettul lu rek doxalinu Cheikh Tidiane Dièye gis ni ab fracture di damm-damm mën na am seeni ko diggante ginnaaw ba Cheikh Tidiane Dièye duggee ci gouvernement bu Diomaye kii di Fatou Blondin def na ci ab xët mu yaatu démb faram-fàcce ko ci réseaux sociaux yi gouvernement boobu la nag ak la ca nar a tukkee que ginnaaw ñi di ministre yi DG yi bokk na ci bu ASER ak dossier AOPO Sénégal diggante boobu la nag dafa mel ne mën naa xajam moo tax les fausses lumières de Jean Michel Sène DG ASER moom la yéenekaay bi di Le Quotidien tey ji fësal ci xëtam mu njëkk jëm ci boobule dossier beneen ko dossier bi ñuy def enquête mi ngi ci yéenekaay bi di évidence ñëw ci marché bi ñu jagleel li jëm ci wàllu bracelet électronique yi di bracelet yoo xam ne ñi ñu dugal ci kaso bi te bëgguñu leen fa téye moom lañ leen di ràng jéng leen ko jéngoog ñu leen koy jéng nag dossier boobu la daf mel ne yëngatuwaat na moom la yéenekaay bi di évidence wax leneen lu yëngatuwaat mooy li jëm ci wàllu coupure courant yi fan yi ñi ngi koy dundaat bu baax a baax rawatina ci banlieue bu Dakar évidence di ñu ko xibaar ki koy dëggal mooy yéenekaay bi di l'observateur dellusiwaat ci boobule dossier ñaan rek wàllu ko courant bi ak coupure yi ak reportage bi mu def ci banlieue bi Ousseynou Gueye ci yéenekaay bi di Walf Quotidien moom nag dellusi ci chronique bi mu ñu defal ci wàllu ko koom nee na nag ministre yu yees yi ab pataas bu tàng la leen jox pataas yooyu le bokk na ci li jëm ci wàllu énergie ak courant bi ki ko yor jamono yi mun na gëm ni lii di ay nalawam yàqu na loolu la Ousseynou Gueye def ak njàngat ci yéenekaay bi di Walf Quotidien li doy waar nag ci yéenekaay bi di Libération mooy attaque bi am ci agence BOA ba nekk ca Yoff boobu la attaque nag la ca yéeme mooy ka ko def ak na mu ko defee ab takku deru karange la goo xam ne rek dafa masque woon muuru ba daj ba kenn xàmmewu ko ay lacrymogène nag la sànni ci banque bi ba gars yi jaxasoo te la fopp ab koppar gu bari goo xam ne ay millions la di daw ak moom waaye ginnaaw gi da ko gars yi dab jàpp jamono yi ma nga ca brigade du foire ñu def lii di enquête ngir xool takku deru karange googu ak sàcc ba mu doon sàcc banque ba ak yëfi bandi yi mu doon def lan moo ko jugaloon yéenekaay bi di l'info dellusiwaat ne na braquage bi am démb te mujjal lajji loolu nag lu doy laal malfaiteur gi ab ngànnaay la yoroon waaye ñii di waa gendarme ji mujj nañ kaa téye maanaam dañu kaa neutraliser Abdoulaye Bopp ñu daaneel ak coupe du monde bi ndaxte lu def waxu lu ay di jàmbat du lenn lu dul Sénégal ak France boobu la jongante nag France ñu ngi koy waajal moo tax yéenekaay bi du record tey jii ne France dina daje ak Côte d'Ivoire daje boobu la nag Sénégal war nañ kaa seetaan ngir xool fan la ñuy jaar France ndaxte nag France ginnaaw suñu défense bi ñu wane ci États-Unis d'Amérique li tiital Sénégal yëpp mooy attaque bu France ndaxte Mbappé Dembélé ñii di Doué ñoom Olysée ak ñoom Cherki ba ci ñoom Thuram attaque bu toll noonu ak défense li Sénégal wane ci défense moo tax sénégalais yi bari tey jii dinañ xool Sénégal Côte d'Ivoire ngir xool attaque bu France nan lañ war a taxawee seen kanam ba duñ mën a lakk caax yi Abdoulaye. ma ngoog xam naa ñoom ñëpp kenn ku ne dina jël bik ak feuille di noter laata coupe du monde ba. laata coupe du monde ba. waaye nag daal doy na waar. doy na waar de. attaque bu France moom koo ca xam yow. waaw xam naa Mbappé daal mooy sama xam nga nag France moom du sama équipe. xam nga Ousmane Dembélé. waaw Dembélé moom moo toj caax yi keroog ci Paris Saint-Germain.
Pape Thiaw nag yow la waroon yóbbu boobu. waaw yow tamit xam nga nag ñun. attaquant dugal te mën ngaa dugal. waaw xam nga nag ku jël ay petit camp yu bëree bëri lee popo. xam nga xamoon naa ne petit camp ngay taamu. jërëjëf moom ay grand camp xam naa ne sa waroo ci. man ko petit camp jërëjëf. Ablaye yokkute la. incha allah ñu ñaanalante.